sunu yonent bi dal moy yonent bi digale lu bax tay nono lu bon diko tere lu ñaaw di sori ba pare ngay daw li nga xamni mo li yes te kenn gënu ko deggu ci lu nga xamni mom lay bañ ci safaan ak li ngay wax li nga xamni mom lay wax mbalu mu and ci lo xamni mom la deggal kenn waru kenn gënu ko ci sori sallallahu alayhi wasallam amna ay xarale yu ñu ko xamé waye dafa am benen tollu way ci xarala ko suñu yoonenti bu tedd bi té moy taxawé taxaw bi nga xamni taxaw nako ci lijeenti li ci nga xamni mo ngi ci aduna ak jafé jafé yi nga xamni mo daan feñ ci kanamam ak nu ñu mëna tollu lu jafé jafé yi mëna tollu lu lej lej yi mëna tollu mom yalla dimbali won nako ci lijeenti ko ci ni mu gëna yombé mu di ko defé ci lu yomb nak ba melni kuy seppi karaw de kim so rek té lolu dafa nek firndé ci bataxal bi nga xamni mom la ko yalla yoni ci nit ki ndax nak dafa am ay mbir yu am solo lol ci njit ci loy wara saytu té sallallahu alayhi wasallam pégon na yoyu mbir yépp nak sel dal ñel na bur bi nga xamni mo yoni yoni bi sallallahu alaihi wasallam ci mbollem binde fi ngir lan ngir muy begele di xuppe di jajje ngir njub meuna taxaw te mission moy digale lu bax taxaw ci ak ak tere ak ay tere taxaw ci lu bon mu baña am lu bax di sax
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mom amul morom ak kuñu koy tekelel amul morom ak kuñu koy tetelel ci deud bi nga xamni deud nako lu ñaaw ci deud bi nga xamni bañ nako ci lu bon ci deud bi nga xamni mom lepp lo xamni du deug mom won nako ginaaw amul morom ci sax gi nga sax bi nga xamni sax nako dak nak di wax ak def deug ak nek nak ku tey ci lepp nak lu yëngatu ci aduna bi ak lu koy yëngal ak ñi nga xamni mu ngi xew ak nu mëna xewé rawatina ak mëna jéggelém ak jëlélém sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa gal ci loosu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikko bi ñuy wax jotali ci ñu naan ku tudd jotali bi jikko bi ñu wax jotali té ñu gën ko mandé do ñu tuddé ko léral té li ci gëna am solo moy léral diiné wala digalé ñek téré safan ba té jotali mo waral yalla subhanahu wa ta'ala yoni ay yonent ci nit ñi té budul woon jotali gogou kon du jar yalla subhanahu wa ta'ala di leen yoni suñu borom ci yerma dem ju matale gi ni nga xamni mom la jant matale ba kep ku nek suufu jant bi mu leral la yati bi sallallahu alayhi wasallam non la matale ak jant bi nak lepp lu ci nek ci suufam ak lepp lu mu tim yene ci bokk yam ñepp nak di ci jarignu way sallallahu alayhi wasallam dañ ko yoni ngir mu nek kuy taxawé yermandé ju matalé joju ak yermandé ju jago joju té yalla né ko wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin yalla né yow sayyidina muhammad yoni wuñu la ngir dara lulul nga nek yermandé ñël wa aduna bi yépp nak té mom yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bu ñewul woon bessel wote yonent yi nga xam ñoko jitu woon kon duñu genn ci ngeelam teer reer ak kefeer gu tar nak ndax bi yonent sallallahu alayhi wasallam di dik dama fekkon aduna bi goy lol aduna bi fag aduna bi fond melni lu xëc waye ñewum da fay indalé ngelaw lu neex lu sew aduna xiqi lepp delu ci nat taru ci nga xamni yeesal nako ci yeesal bi nga xamni yeesal nako li nga xamni mom la doon wote mu ñew besal yeesal wote yalla bi nga xamni ay yonent jitté won nañ ko mom yonent sallallahu alayhi wasallam jaar fofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nak mba xam ak mana jotalem yermandem rom na mbiru aduna nga xamni dañu fi jaar rek yalla taxna mu xamal ñu kuy yalla subhanahu wa ta'ala ak nakka lañu koy jamo motax suñu borom subhanahu wa ta'ala melal ko nimu ko melal ba mu mëna tim lepp luy xew ak luy xewi ci aduna bi ak lepp luy mbiru aduna nga xamni dafa wéru ci nga leen xamni moy matière ak matériel rek nak té loolu ku ko top aduna recc la té bu la recc nga sanku yalla nañ ci yalla mussel bi yonent sallallahu alayhi wasallam moñu xamal nuñu samonté ak bakkan ak li di poukere aduna ay khalatam du djubla am solo am njariñ ci ñepp nak ndax waxul jeful ngir bakkanam waye santane yalla yi ak digelam yi ci lay addu ndax lu mu digale fa yalla la joge yunus bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax yalla subhanahu wa ta'ala mo ci ko wax yunus sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ci yalla subhanahu wa ta'ala la joge ndax lu mu digale fa yalla la joge gis nga sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam moy njalbeeru histoire nit ñi ci aduna bi yépp nak ak ci xéet yépp nak ndax waxam gi qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuntu nabiyyan aliman bin nubuwati fa adamu bainal ma'i wat-tin
yonent sallallahu alayhi wasallam ne nek na ab yonent xam sama nekuk yonent te adama mu ngi ci digeunte ndox ak ban waye mu ngi ñuy xamal ba tay moy kan ak fan la soxé ko khala rasulullah sallallahu alayhi wasallam min karamati ulidtu ma'tunan wa lam yura an sawati فعنه أنه قال إن الله أصطفى كنانة من ولد إسماعيل وأصطفى قريشا من كنانته وأصطفى من قريش بني هاشم وأصطفاني من بني عاصم فأنا خيار من خيار ينبي صلى الله عليه وسلم من بكنا ci teranga bi ma yalla defal bokk na ci teranga bi ma yalla defal moy dama juddou ak lucc ba kenn du gis sama awra te yalla dafa tan ci kinana ci doomu ismaila kinana daldi megn mutanat quraish ci bir kinana mutane wat bani hashim ci bir quraish mutanat mo man rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci bir bani hashim kon man dal tanef la ci bir tanef wa ki yalla tal nak jox ko nubuwata nubuwa ci ñen fukki at mu wax ñu deg mu jangale ñu xam mu jëf ñu gis mu taxawal islam ci diru ñaar fukki at ak ñet ci kaw lan ci kaw noy ci kaw lan ci kaw yermane ndax yalla subhanahu wa ta'ala moko jox xol bi nga xam ni mom lo yere moñale ko ak mbax yalla nak delu wax ko ni qala allah tabaarak wa ta'ala fa bima rahmatin min allah linta lahum falaw kunta fazana alizan qalbi faqadu min qawlihi fahfu anhum washawirhum fil amr fa iza azamta wa tawakkal ala allah inna allah yuhibbul mutawakkilin fa bima rahmatin min allah linta lahum ولا كنت فزنا عليزا قلبي لنفدوا من قولك فاغفوا عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا أزمت وتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين يلا ني تي سير ماندي بروم غا نوي سي نيوم واي بو نيكون كو خامني كي دا فا نياو ديكو نيكو كو خات خول كون دا نيو داو بايلا جيغال لين بالو لين té del diso ak ñom ci mbir yi té bo dogo da nga wëru ci yalla ndax yalla nak ku sopp nga nga xamni ñu ngi wër seen mbir ci mom la motax ci noyam ak yermandem la yent bi woté ci la jotalé nit ñi bataxal bi tuké ci suñu borom subhanahu wa ta'ala mu jox ko ité bu matalé di xol wal yépp nak ñu xaw yu soxla yu soxal doomu adama yi ba du bayyi lenn du neenal dara yit nak te sew sew yep nak jek won nako motax mu wara nek royu kay ci kep ko xamne ki da fay jotali waye xol bi ko yalla jox lolu moy difference ak ñi nga xamne ñu ngi jité ay nit te tek ko ci doole tek ko ci katan tek ko ci seen bëgg seen bop ak seen wax ci dictature lay jëme waye yantabi sallallahu alayhi wasallam jité na mbolo yi jité na askan yi jité na diiné ji waye yépp nak ci noy ba ñëpp min ko kenn ragalu ko ci noy bari yermandé ba ñëpp di sentu yermandé ci mom koku moy ki nga xamni mo wara jotali mission yalla yi waye jotali nak dafa nek liggéey ndax jotali dafa wara bayyi xel ci yek yegu nit ñi boy jotali message té yek yegu nit ñi itélu leen yow la ngay jotali du jall ndax lan yow ki ngay jotali message bi xam ngay indi ci mom waye fekk na ci mom mu am xam xamu bopam bu mu yoré te yow yaangi bëgg dakk lolu mu xam ci mom indi li ko bëgg jox kon nak il faut fenko am fofu kon képp kuy jàngalé ay nit yow xex mo nek sa digënté ak mom xex bobu nak moy su xamé li nga wax ba japp ko diko top moy convaincre ngugo waye ngay wax ak nit mu ne la comprendre ma nga koy yow do nit sa bop bi dara nekou ci dedet yow ya ko convaincre parce que il y a un conflit socio cognitif entre l'apprenant et celui qui l'enseigne lolou mo nek sen digeunte xex bu reuy dang koy convaincre ci limu yor
ci lu mu xam ba dindi ko raxas ko ci mom li nga bëgg duggal ci mom nga installer ko mais soko convaincre du ma sa comprendre nga defali mom ab dof la fekk yow ya wara ya jaarul fa nga wara jaar kon yoni bi sallallahu alayhi wasallam daaw bani bayi len daawul neena dara yit nak té sew sew yépp nak jekk won nako motax mu wara nek royu way ci képp kuy jotali képp ku wuté ak mom ci jëfini jotali sa jotali du jall ndax jotali da fa wara bayyi xel ci yek yegu nit ñi ci biir ak ci biti té lolu solo la bu bayé ko ci yalla rek nak mo nga xamni mom moko ma taxawu taxawé ko yéne bi sallallahu alayhi wasallam xam xam bi mu xamé won nit ñi ak xam ni mi jotalé waxu yalla bi motax soxla wul won di geussam nit ñi di len genn ci li ñi nek geussam nit ñi genn len ci li nek yor ko xex ak nit ñi genn len ci lu nek dole ko def waye xol defuko xam xam defuko mana jotal defuko relation humaine bo xam moy dox sa digeunte defuko yenn jotali yi nak moy wara sax nit ñi di genn ci mbedd yi di xatu ak xaru aka di bëgg liñu bëgg ci ñu defal leen ko ñoom ñukoy manifester non waye su jotali bi ay awon yoon yoy yep mën na ñak waye yoon bi sallallahu alayhi wasallam da lañ jaar ci bir xol yi ak ci bir xelu nit ñi ci ñub nak ak ci lu leer da lañ convaincre ñi nga xam ñoom la sekkal dawul nangu nit ñi di laqatu ak di xumto seeni mbir xam nga ki laqatu di xumto ay mbiram mom famu ko bëgg joy ñi mëw fa parce que gisu fa noy gisu fa yermane waye bu ko fa gisu rek da na fang wax li mu bëgg wax ñu dégg ko ñu xam ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nak mbiru kenn daw ko jaaxal kenn nit dawul ragalay wax mbiram ndax dawuñ ko xumto te dawuñ ko neub dawuñ ko lax lolu jurna ci mom lan mana diso dafa daan xir nit ñi di len wo ci liggey di len wo ci njambar bo xamni bi day and ak sawarte gu mat seuk nak ak farlu ci yoonu yalla la yoonent bi wote bu andul ak benn bokale wote na ta andul benn bokale parce que amul fenn fu muy wo nit ñi pour ñu dugg ci islam muy jital bopam genn na bopam tek yalla ci kanam waye fi ku fi wote wax sa bop wax sa mam wax kenen bayyi yalla mi xamni motax ñuy wote mom ci wotem dafa bayyi won bopam jital yalla bolé wuko ak dara motax yalla subhanahu wa ta'ala andu ci lolu qul hazihi sabili adhu ila allah ala basiran anna wa man taba'ani wa subhanallahi wa ma anna min al-mushrikeen yalla ne yow yonntu sallallahu alayhi wasallam ne sama yonangi damay wote jëm ci yalla andak lay man nak kuma top duruna selu borom bi te man bokuma ak ki nga xam ñoy koy bokalé yon wi modi yonu yonti xelit mom la nangu ak xam xam lool lañ nangu té dafa koy bayé lo xel ni ab xol du sagane lenn luy soxal doomu adama woté ci deug ak léral lay téggé motax ko rayonati bi sallallahu alayhi wasallam deug du la jafé té wax ko nak du la jafé wayé amna wax bo xamni bi dañuy wax ba ci ag rek né Sénégal deuk bu naqaré waxé la lolu moy lan xala waxato deug rek deuk bu naqare waxe la moy naro wax deug yow Senegal du deuk bu naqare waxe bo de wax deug wa ku beugul deug nak beureum lay doon waye deuk bu naqare waxe la lolu moy lan mais bu fekke deug rek ngay wax ak lan ngay wax deug yalla gi kene du ko xumto kene du ko lam lamé yant bi dañ koy reyna ci deug bu fekke dang ko roy ci deug wax ko nak dula jafé ci waxto ci wax ko ak ci jafé ko deug nak deugu yalla la te ku sa xol gem wax ko
ak jafé ko dula jafé ndax do am ben sikki sakka ci jafé alalu borom bi di deug mom mi wax ni al haqq min rabbika fala takunanna min al mumtarin deug dal ci yalla subhanahu wa ta'ala la joggé bul bok ci ñukoy lam lamé gis nga jotali nga xamni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yoonte nga xamni da nañ jotali seeni bata xalu borom dawuñu ci sentu ak pay ñom dal ben len ci ñaar len ci li len ci ñor dal moy ñom dal ñu ngi def sen liggey ben bac lañ ci amone ñom ñep nak ben bac lañ ci amone moy sama pay dal yalla mo ci ko jago sama pay yalla moko warlo khala allah tabaarak wa ta'ala wa ya qaumi la asalukum alayhi malan ina ajri ila ala allah wa ma ana bitarid allazina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinna araakum qauman yaj'alun yalla ne teyen samay nit lajuma len ci alal sama pay nekul ci kenn kulul yalla te nekuma kuy dak way gem yi naka ñoom dina dajek sen borom waye man gis na len ngeen nek nit ñu reer ku reer nak bopam ndax lay amul bu fekkon yalla subhanahu wa ta'ala yoni wul won ben yonent kon lu neex way dina ko def té benn mbugal du ko ci am ndax kenn waccul pour yé ko ci li yalla bëgg ak ci li yalla bañ wanté lay amul yalla yonna ay yonent kel xamul ñu toll mu mujj leena clôturer par sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xamni lepp luy mbax ci mom la nek lepp luy teggul ci deug ci mom la nek lepp lo xamni moy awale nit yoon ci mom la nek moko indalé ku mel nonu bu lu jaar ci sa kanam ba jall yow amato lay ci xép lan wala di def len lo xamni yalla gëreem ko yalla day addu ci lolou de man atada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadilu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azibina hatta naba'a rasula yalla ne ku jub bopam lako def ku deung bopam lako def ndax kenn du yenu kenn wa la taziru waziratun wizra ukhra do def bakar kenn di lako yenul do def mbax kenen di lakoy jëlal dedet ku nek li nga def mom ngay gop te ñun yalla neku ñu won di aji mbugal ben xet te yonewuñu ko ap yonent yalla passé na fofu du mbugal kenn te yonewul kenn ku la yé kenn ku la tek ci yoon waye motax lay amul yalla subhanahu wa ta'ala ku mandu la ndax fexena ba kenn du am lay ëlëk ndax xamuma ko won wala gisuma won kuma wax kuma gindi lolou gennewu ci nit ñi gennewu ci rew gennewu ci association gennewu ci kenn ndax lan yone nañu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mu leral ñu comme fi rek sax lañuy wax lo taxaw na nga def jalgati ñu teyele nga ni xawma ko won du la ci genné parce que luñuy wax nul n'est censé ignorer la loi ha yow jangoo dara ñu ne loi bi yep ñu bindu ko ci la kalama bo xamni sax xamoko kenn taxul di la ko wax ñu ne la tu n'es pas censé ignorer la loi kon bo defé ñom te ñom bay wala la nga def leneen nek xawmo won loi bi moko wax lu téré ñu jël la parce dañ ne war nga ko xam wa kan lañu ñëw ni ci nit ñi nak pour mu xamal leen loi dañ bind rek tek fele ba paré né nul n'est censé ignorer la loi ñun yalla nekuñu won di aji mbugal ben xéet yonewuñu ko ay yonent yalla subhanahu wa ta'ala ku mandu la ndax fexena ba kenn du am lay ëlëk ndax xawmako won wala gisumako won kumu gindi lolu gennewu ci nit ñi gennewu ci rew gennewu ci kenn ndax lan yone nañu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mu day yonent nak yonent sallallahu alayhi wasallam ku day yonent nga ñu ku day ci yone nga nonu mu leral ñu ba bu ëllëgé suñu tontu ci kanamu borom bi subhanahu wa ta'ala warna yomb
yalla subhanahu wa ta'ala adwat ci fedali waxam ji khala allah tabaarak wa ta'ala wa ma kana rabbuka mu'lika alqura ata yabasha fi ummiha rasula yatlu alayhim ayatina wa ma kunna mu'liki alqura ila wa ahluha zalimun yalla ne yalla subhanahu wa ta'ala du alak am rew te fek yonewulen ab yonent ci peg ba mudi len jangal kaddu yalla te it yalla du alak muk nak am rew lulul wa rew ma ñoo togn yalla du togn kenn ku togn rek mom nga mom la joxel metoñul kenn ngir bañ kenn nak di tabbi ci mbogolum suñu borom taxaw sallallahu tabaarak wa ta'ala taxaw na ba yantibi sallallahu alayhi wasallam jeul choone bu reey ba nga jeul choone bu reey ba yalla di commencé wax ak mom ci saru iqra iqra bismi rabbikal ladhi qalaq mu wacce won ko ci mom ba mu ñewé dik diko netali soxna khadija boole ko ak di lox bay laaj nak ñu sang ko zamiluni zamiluni nga xamni nak jigen bu baax yag na defal borom kërëm bu tollo ci jafé jafé mu ne ko yow sang bi yalla subhanahu wa ta'ala dula massa toroxal ndax yow fo tollu ya nga xeyntu mbokk di jëfëndiko lu baax ci ñepp nak di dimbali ñew yu doole di téru ak téral gan di dimbali ci sa kemtalay katan deug ngir mu taxaw wala bu taxawé nak na sax dak nak ku melni yalla subhanahu wa ta'ala duko massa toroxal yalla duko bayyi ndax ba mu teude sangu lutax yalla bayiko ndax ba mu teude sangu yalla dafa wax ak mom khala allah tabaarak wa ta'ala ya ayyuha almuzammilu qum layla ila qalilan nisfahu aw nuqus min qalila aw zid alayhi wa ratil qur'ana tartila yalla ne he yow mi sangu jogol ray jeexna ndax te ray jeexna ngay jogol nak nga taxaw li upp ci guddigi wala xajba wala mu wañi ci tuti wala sax mu upp ko tuti nga ci jang alquran ci jangine bu gëna rafet jang alquran moy lan moy nga jang jiko yi diko jangale moy nga xam lu bax diko wax moy lepp lo xamni yewel na ci doomu adama yi nga xam ko namu gëna rafeté jotel len ko namu gëna rafeté yent bi ci lol la dox lu sunu borom nam ci borom bi mu nga xamni borom ki nga xamni mu ngi ci malanam momu dadi sangu ngir mu bayyi teray bobu ak nelaw yi bobu teray jeexna nelaw jeexna mission taxawna liggey taxawna mu war ko jotali ci na mu gëna rafeté ba liggey bobu moy dox ba tay gi nak mu nako lan jogol ngir lan xetali ñi nga xam ñu ngi teñx ci la demu kéfer ak reer bu jogul won ñoñu xam ñu ngi teñx ci ñi la dem ak kéfer duñu massa téggu ci yoon bi waye jogom bobu mo leen tek ci yoon wa bo jogé lo leen def mu ne xupu leen ñu téggu wat ci yoon ban yoon mu ne yoonu ñub tay jubal xatul ba asaman di la dégg xatul ba suuf di riim yëkëtil sa turu borom ba aduna bi yëpp dégg ko ha tay yi day ndax def nakom det le bilan est là ku nek war nako meuna sédé xatul ba ñepp di leen dégg li day kenn wérante ko ni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn wérante wu ni deful lolu ndax jangaleem tasaro na ci aduna bi ana ban rew fi mu nek ngay wara dem nga wara dem nga ni sayyidina muhammad le prophète de l'humanité te ñu xamuñu ko amul ki ko gëm ak ki ko gëmul ñepp xam nañ ku sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñepp xam nañu lan lay dox ñepp xam nañ lu mu bëgg ñepp xam nañu diinem ji di islam lan la koku kon la ko yalla santon ci def ko mom waccono ak lolo waccono ak doomi adamay kon nak
moy fep fo xamni fi daawi ko fu tuddu tay waxuma tuddu may mo fa am ay tourno waxuma tuddu waye ay tourno la fa yor fep fo xamni fi bañe won nañ ko fi tay ji nangunañu top nak diko roy ndax roy yonent bi ci bepp doomu adama moy djubal ndax nga mëna sel sa ruh yonent bi ku ko top djubal yow sa ruh lay sel nga mëna sel sa ruh nek ku gëm yalla ba aduna bi dula fabi mukk ak lu mëna xé ko nepp aduna ak li ci biram motax rawna bepp yonent bu ko jitu won amul ben werante faqa nabiyina fi khalqin wa fi quluqin wa lam yudanuhu fil ilmi wala karami yonent sallallahu alayhi wasallam romna bepp yonent bu massa wacc rawna len ci lepp ci mbind ci jëm ci mbax ben yonent nekul kemam ci xam xam ndax li di alquran ci mom la wacc ta ben xam xam ben wax fete wu ko kaw ben xam xam ben wax fete wu alquran kaw ak fuma tol nak mo xam xam xamu science la mo xam xamu philosophie la mo xam xam xamu littéraire la bum ci ma don amul ben bo xam ni fete na alquran kaw te mo am mbolem xeti xam xam yi nak bo ci lim rek mo nga ci bir ben yonent amul yewenu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ak tabem وانسب الى ذاته ما شئت من شرف وانسب الى قدره ما شئت من عزم من نيو اسكنال يونت بي صلى الله عليه وسلم بيب مباخ بيب تار بيب ييو اك ماغاي بولو سوب نا تي فالور بيغا خا موم لا ام بي يونت دال دارا دويول دارا اپول غير كانكو بو دون تيغالي ني باخ ني با نوبي موم فوكاي تيك تيغال nga ñu bax ñi ba nopi fokoy tek ci kaw takal lool bu yagul rek il y a une étude sur les vertus des personnes wala bok sur les personnes les plus vertueuses depuis l'antiquité ñu set ñi nga xamni ñol na yaakar ni ñi ñoo gën ci aduna bi ba ñu sosok legi ñu wax ñep seen ñu wax critères yi nga xam mom lañu di sélectionner wax jikko yi nga xam mom lañu di sélectionner kan mo jitu won étude bobu ben américain bu jox michel art biñu paré ci sélectionner len duul ci machine bi mo sélectionner mu melni sa portable bi ñi nga xam yépp duul nga len ci mais bu koy gérder par ordre alphabétique la koy def ndax ya ko sante machine be ko defal bopam ñu duul lepp rangalé sayyidina mohammed jitu ci kaw ak lu bari sax distance waaw luñ ci mujjé tek tout ce que l'on sait de lui c'est qu'il appartient à l'espèce humaine et qu'il demeure la meilleure de toutes les créatures fa mablabu l'ilmi fihi annahu basharun fa annahu khayr khalqi llahi kullihim fa mablabu l'ilmi fihi annahu basharun fa annahu khayr khalqi llahi kullihim lepp luñu xam ci mom moy yonent bi sallalahu alayhi wasallam moy mom nit la bok ci xetu nit waye mo gën ci lepp lo xamni mom la yalla sax lo ci man lu ciobare yalla la nangul comme ñuko gëmul sax nangul nañ ko yow nangul te boko nango nang ko top nak ci nim ko bëgge waye bu ndiko def ñi ko bëgge wala lu ko keneen bëgge gis nga yanti sallallahu alayhi wasallam kuy bax ci mom nga ko roy bako bax mo la gëna bax mom leppam bax la ci li jitu ak li nga xamni ñewagul ci li nga xamni ci li jitu ak ci ñen ak ñewam ak dundam ak ci ginaaw dundam lepp bax la ba tax mom mérité na lu nekk mérité na lu nekk fa ina fadla رسول الله ليس له عهد فيعرب عنه ناجح بفمي موم رك لا ني تاغ ما فو دوغ يا موغي رير بورد بوبولير في سوبا امنا في بلاص دي فرانس في تي بورد دوغ بي رك سوبا امنا في بورد تاي جي كون بورد ياغي فيب
waye buñ waxé burdu wax gamu xel yépp dañuy dem ci wawal xel yépp dañuy dem ci sayyidi aj malik sirradiyallahu ta'ala an yalla ñu ko yalla fayal waye magal gi ñu joggé rek loolu la réponse la réponse sante yalla sante yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wa sénégal ñom am nañu réponse li nga xamni ñañu diiné ñañu sayyidina mohammed sallallahu alayhi wa sallam mo leen taxa jog waye bo noyé bop top alali aduna yi ba top say say yi franc maçon ak lenen sa affaire la mais nit ñi dañuy nek julit dañuy nek julit dañ koy top dañuy bëgg yonent bi anako bëggul yonent bi fi anako bëggul yonent bi fi mo leen fi indi jangale mo leen indi fi ci jumaaji tay waxam mo leen indi fi parce que mo digele la di yalla digele moko santane ñi ñi top ci mo ñu ko jangal kon koko amuñu fayam kon guddem yamul ak dara waye dafa nek ko xamni meru du yonent bi dal amul fumu yem ba taxna kaddu du doy mukk nak ci wax ko ci ganti mi def waye suñu mag ni dal amul complexe amul complexe suñu mag ni senegal ak sous région bek fenen kep ko xamni ki yonent bi sallallahu alaihi wasallam amuñu sen pay parce que buñu xamé yonent bi ñom la té tag nañu yalla yonent bi tag nañu yalla bak nañ ko mais tag nañu yonent bi nu nek fu nek ak lu nek yow nak ni mu leen waré la waré ni mu leen waré la waré boko manul nak bu bisam bi diké nak ñu xé dañ ko xam ñepp dañ ko yegg doomu sénégal yi la wax dé dañ yegg sayyidina mohammed sallallahu alayhi wasallam ci seen xol ana kan mo yegul judd yonnte sallallahu alayhi wasallam ci xolam ci semaine bi ak semaine yi di ñew ana day fenc ci sa xol fenc ci sen xel yi le mak yalla ñu leen yalla fayal yalla yalla doli xewal ci ñoom jamm ak mucc ci mom ak isabam ñi ko dawul def sax nak te ñu gëm leen yaakar ni islam fofu la nek sax ñu ngi ci roy legi buñ ko deful dañuy perte parce que aduna bi yepp taxaw nañu pour woné kan moy sayyidina mohammed sallalahu alayhi wasallam nak lañ ko wara jappé nak lañ ko wara topé ak lan mo war ci mom dara doyul pour mom ngir gamu gi nak ah nañu daan def dañ ko defat rek def ci suñu participation te ci yeen yi lañ ko yaakar buñu par damay tax na taxaw fi inshallah lu ci way man mu def ko ci parce que li ci aju bari na yalla na yalla fayal yalna yalla fay gën di midef yalna yalla ma fay kep ko xamni ki guddi gi soxol na la waye guddi yonent bi ñang koy magal lan ngay magal ndax ay woy rek la nit ki day jang di soppeku li nga defon tay nga teud ba guddi ne lan la def ci lu ñaaw ma bayiko lan la defon ci lu bax ma top ci lolu bu yagge kenn du la gën ap waliyu ngay doon waye bu wessal sa bop waliyu bëgg def sa bop woyu bu ko nangu waye ku topul yoonu bi sallallahu alayhi wasallam topo mag ñu bax ñi woyu ngay doon képp ko am ci liftef yalla na yalla yewenal ñi la wër bañu mëna depo ak mbolem julit yépp ci lo xamni dafa ëmb intérêt jami ak intérêt réew mi yalla ñu yalla defal jamm def ko ci xol yi ci kër yi ci réew mi mbolem sen way febar yi yalla na leen yalla safara way tukki yalla na leen yalla defal jamm ku and ak su abu and ak sutur ak teranga waye way febar yi sonu nañu nak li ñew ci ordonnance imam te muy lu deggu manu ñu fajj sen bop mais lacc na xolaat nak c'est l'état qui a la responsabilité de soigner ses administrés waye imam wal tok biñu dem gouverneur diko jox ordonnance yoy man gouverneur est plus placé que moi pour régler ces problèmes d'ordonnance préfet moma gëna placé pour régler ces problèmes d'ordonnance mais pourquoi ñu tamu kan mo fi fay imam ñom on les paye chèrement té ñen ils ont des budgets pour le social ana ben djuma mo fi am budget social amu fi pourquoi parce que imam yi xeyna noy gañ wara nek ci ñom ak yermane biñu sentu ci ñom ndax yaronte sallallahu alayhi wasallam noy ak yermane lañu gis ci mom te imam yepp war ko yor roy xeyna lool lo tax waye amuñu ko de waye julli ji nañ leen jappalé buñ ko mané bu yagge kon imam yi mom duñu nek dara lu ay yalwante taxaw di yalwat te du mission bi yalna yalla safara ñepp nak yalla leen yalla safara ci dox mi ñi naan ci lek gi nga xam mom lañuy lek yalla leen ci yalla safara
way tukki way ay jitu yi moy new yi yu jekki ak yu yagg mais yalla ñu leen yalla yéré yalla yalla nga ñu yéré moy suñu dew yi ñu xam ak yu ñu xamul mais yalla yalla nga yéré moy suñu wajur yalla nga yéré moy suñu soppé suñu xarit yalla nga ñu yéré moy suñu dekkendo yalla nga ñu depp kep ku ñu xam ak ku ñu xamul yéram leen du la wañi dara mais ñu la koy ñaan doli ko ñaan nak ci wër wi wëru tel wi wëru sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ñooñu ñu fasiyene imam bashir gay ñep xamone ko di bu baax jangale xam xam rek ron yonte bi sallallahu alaihi wasallam topon sunna bu baax baaxa baaxa baax soxna jeena ba ci soxo serigne aline gay fele ci luga soxna fata amar adja fata amar serigne yaya diallo yaya diallo ci mbolam juma ji la tok fi ci poto bi lay tok ku xam fi rek xam nga ko waaw fi lay tok ku xam fi xam nga ko fi lay julle timis buñu sanne malan wasfa mom moy ci koy aw buñ koy lem mom moy ci koy lem yalla mom nako yalla nako yalla teru jegal ak yermanem lepp lu mu yaakaron ci dundu aduna lepp yu mu yaakaron ci diine lepp lu mu yaakaron ci nga xamni mom lay jef ci diine yalla nako yalla fay lu wessu njortam moy yalla bu ko yalla xolal dara sax nak nako jegal rek yeram ko soxna fal fal soxna fal jog ak baba ndaw souleyman soumaré baba ndaw ñepp xamone ko ci jumaaji am yité lool ci garde jumaaji lepp lu fi yebu guddii la fi la nek moy saytu jumaaji guddii ba beset moy ubi sax da naka jumaaji barki dem rek ñukoy waxtane dem ñu tagal ñuko mu ngi nek won fi momit yalla nako yalla teru ñeegal ak yermane kep ku ci am sa neew ya ko xam ñaanal ko yalla yalla nako yalla yeeram ñeegal allahumma salli ala sayyidina muhammadin fa sallima wa sallim ala sayyidina muhammadin